Mustapha, maa ngi lay ziar. Di la ziar bëggenaal bu baax a baax. Maa ngi la doon wax ni jël naa Zahra dèjà, ñu ngi doon commencé waxtaan. Di nuyo waaw te ni moom comme coach la moom coach moom kenn du ko préparé moom dañ ko jox terrain bi rek ñu nekk ay ca voilà kon Dame Coumba yaa ngi noonu ma bàyyi la nga nuyo maa ngi ni nuyu soxna Fatima Sahra bu baax a baax di ko dalal jàmm di ko wax ne ci invitation ñu ngi ko ci gërëm ndax ndeysaan ko yombalal la dañ ko woore ndeysaan mu daal ñuy accepté te loolu jafe na. Surtout mu bàyyi liggéeyam xam naa dinaa ko partagé benn lien boo xam ne si ne képp ku bëgg a déglu foofu ci bitim réew mën na cee jaar déglu ko mën na ko partagé ñi nga xam ne ñoo nekk di ñu siiwul ci rajo Jant BFM 88.6 Thiénière 88.6 Jant bi Touba 95.2 xam naa ne nees tuuti tamit Sidy Lamine Diakhaté dina dugg si waaye tamit may nuyu képp koo xam ne rek yaa ngi may déglu ni ma koy waxee chaque jour. Di nuyu waa Touba Guédé bu baax a baax képp koo xam ne rek yaa ngi ci ligne bi maa ngi lay ziar di ziar suñu waa juróom jigéen soxna Battal si la foofu ca Touba Allier waaye tamit di ziaré ki nga xam ne mooy yaa Khadilo di ziaré képp koo xam ne rek yaa ngi déglu seen émission Tiranga Tukkikat. Tey nag ñu fas yéene waxtaane xam ngeen ne tey niñ koy waxee ñu ci bëri ci jigéen ñi seen i borom kër da leen di indi fii bitim réew ba pare nekkaat ñoo xam ne dañ leen di xaw a teg bët wala ñu leen di sonal. Te Europe dafa xat soxna Fatima Sahra mi nag xam na ci lu bëree ndax nekk na nit koo xam ne dafay dimbali ñi nga xam ne si ne ñoom ñooy ñi di faatu yi comme ni ma koy waxee. Kon yaakaar naa tey képp ku bëgg a woote mën ngaa def 88 628 337. Xam naa su ko defee tamit Baye Diouf nga jël ko Moustapha moom it dana bokk ci émission bi ak ki nga xam ne moom moo di Sidy Lamine Diakhaté ak képp koo xam ne rek bëgg ngaa participer ci émission bi ñu ñuy ci li nga xam ne si ne moom mooy seen émission Tiranga Tukkikat. Comme ni nga ko waxee nag Moustapha Coly soxna si comme ni ma ko waxee léegi dama koy wax dalal ak jàmm ndax wax dëgg yàlla nekk na ki nga xam ne liggéey bu am solo la sumb. su ko defee xam naa dama lay bàyyi rek nga dóor ko ay quelques questions rek man daal di koy partagé lien bi mu mën koo partagé ñi nga xam ne ñooy ñuy déglu ci diaspora bi ñu mën a siiwul seen émission Tiranga Tukkikat. Ah oui jërëjëf. Kon mu ngi noonu Dame Coumba di nuyu tam bu baax mboolem ñi nga xam ne connecté wu nañu. Kon mu ngi noonu jafe-jafe yi nga xam ne moom la couple di dund lu ci bari nag tey incha allah danañ ci waxtaan ak Fatima Zahra Dieng ñëw ànd ci peut être ay solution ñu def ci ay contribution ñi nga xam ne tam ñoo nekk ci ligne bi ñi xam ne ñooy déglu par exemple mën a woote itam ci 88 628 1337 ngir ñu mën cee bokk parce que mbokki Louga ñoom itam ñoom ñuy bàyyi xel bu baax a baax waa Louga maa ngi leen di nuyu bu baax mbokki Ndakaaru mbokki Touba nga xam ne daanaka région yi nga xam ne moom la ñu ligne ni bëri na ci ay dëkk yoo xam ne vraiment ñoom ñoo ëpp ci ay way tukkikat di dem ay Italie Espagne et cetera. Kon Fatima Zahra day mel ni tey day mel ni tey liggéey bu am solo lañ nar a def parce que gis nga tey gis nga même Sénégal démb rek lañ doon waxtaanee violence conjugale par exemple ci li nga xam ne dañu seetlu ni fan itam dafa xaw a mel ni tulleeg màlle mais tey bu ñu nee tey Fatima day formé mais formation bi lan la exactement ñan ngeen visé ci seen formation parce que maa ngi dégg nga wax formation jàngal jàppale yi développement personnel est ce que mën nga ñëw tuuti ci ñan ngeen di visé ñan ñooy seen cible ci seen formation ak ñi ngeen di jàppale. Waaw xam nga formation yi dafa am lu ko jur ndax xanaa dara dama daan jàppale jigéen ñi ci ay seen yi ma daan def ci YouTube bi direct ci Facebook. Waaw soxna Fatima su fekkee mën ngaa gën a jege sa micro. Waaw. Dama nekkoon ci yor sama ay groupe WhatsApp nekk ci YouTube bi nekk tamit ci li nga xamante ni mooy Facebook bi di def ay live direct di indi ay thème di ko aborder soxna yi di jàmbat seen néegu sëy metti gi mu metti di jàmbat tamit réew mi nekkin bu metti biñ fi nekk. Jàmbat yi bëri na bëri boo xamante ni dama gis ni ñàkk yar ñàkk éducation ak ñàkk comprendre doomu aadama entre góor ak jigéen ndax góor dafa am psychologie am jigéen am psychologie am ñoom ñaar ni ñuy fonctionné bokkul. Léegi buñ ci dollee yarin ñi bokkuñu ñu dajee ci beneen réew ak yeneen réalité daanaka foofu moom ay dégâts rek lay am.
ci la xalaat solution parce que dama ne il faut que solution am te solution bi du nga ñew jox nit ki ben conseil rek mu dem parce que après day delu ci wat amna ay soxna yo xamni lu upp fukki at dañuy ñew di ñew di ñew di ñew te affaire yi du réglé mané légui nan la mëna def pour nit ki ma formé ko ba nga xamni dina am ay clé manam ay outil am ay jumtuway ay jukko yo xamni nit bo mëna dajal ci aduna di nga mëna jëflanté ak mom te du la lor te do ko lor donc ci la ubbi li nga xamanteni moy sama première session fu nek ñu ci 3e saison ngir former jigen yi ngir jangal len déjà bala dara di xew ñom ñoy kan ndax dafa am formation diiné parce que suñu du nak diiné moko régir buñu yalla wacce ci kaw suuf ñu xam lan moñu fi indi bala dara di xew ndax da ngay faral di wax ne kula ne jox ay outil ne la demal mission ne la demal par exemple Touba wala Dakar nga dem def mission légi mission bi lan lay def lan la fay out damay jaay wala damay jind wala damay lan la fa wara def té la ci pratique digeen ni dañu sagane suñu diiné surtout buñu ñëwé Europe dañuy tek ci mbay ak mbay ba faté ni sey diiné moy li ci jitu deug la diiné moy li dëgël ay doomi adama ñu mëna muñ mëna surmonter lepp li nga xamni day ñëw dañ ci sét yalla tekki suñu ay banex bakkan dekk fa lé donc ci lolu ci la gis ni bu wéso li nga xamanteni moy fondement base diiné ndax diiné limay wax encore une fois du rek jang ay wala xadi di julli di wor du rek lolu mais diiné conception la bo xamanteni éducation dañ koy dundu waaw éducation dañ koy sentir mais Fatima yaangi nek ci déjà xamna Moustapha su fekké né man nga ma lambal Baye Diouf ak Seigne Sidi waaw kon gannaaw buñu gëlé bëgg soxna Fatima ci amna benen WhatsApp bo xamné balancé na la ci lien radio bi pour nga man ko ki xamna du bima la doon envoyé waaw bu ko défé nga continue kon dañuy jëm def touti pause parce que dañuy noddu buñu joxé noddu bi mëna pi ñu délu ci wat OK légui ci kanama OK amul voilà mo ngi nonu noddu bi daanu na kon di jajeufal mbolem ñi nga xamné rek ño nekkon ci tewlu bi ñu wëyel émission bi teranga tukki kat yi nongali Moustapha Coly ci kaddu gi jamono ji ñuy andak dam Kumba ak tay soxna Fatima Zahra Dieng nek fofu ci Italie di liggéey bu am solo jëmele ko ci développement personnel di jappali surtout jigen ñi elle est partie d'un constat ni jigen ñi da bari lu ñuy jambat ci côté yu jëm mel nonu be mu jël ci mom itam ay matuway di ci waxtaan ak ñom di ci former liggéey bu am solo la tay émission bi day ala dawme parce que tay walu sey walu couple di ci waxtaan daf fa doon lo xamné sokol la base la ci lepp té mo meuna jëmmal nit ci lu bari dimbaliko ci walu ligéyam waye tamit dundam adinam lu ci bari kon bu féké Zahra yaangi ci ligne bi Aïcha wa ma ngi ci ligne bi voilà kon ñu bayla nga agali fa nga tollu won juste yaangi doon wax ci walu diiné lu mu doon deug deug lu mu meuna apporter nit ki wala waaw donc dañuy wax ni ñu wax développement personnel té nit ki amul base ndax doom adama il faut mu am lu mu gëm ndax nit bu amal bu amul gëm bu amul pass pass bu dëgër il faut mu dem outi lenen lu mu bëgg ndax tay amna ñi nga xamné dañuy am dépendance ci xaaliss ñi am dépendance ci jigen ñi am dépendance ci alcool wala ci drogue parce que lolu il faut ñu am ci luñu sukkandiku pour dëgër té dëgër bokk xol bu dëgërul xolu julit day am faiblesse ta faiblesse mo meuna yobbu nit ci ay jukko yu ñaaw parce que nit ki bu mënul mer mënul mu provoquer wala mënul muñ ku ko wax lo xamni daf ko naqari ndax mom image am mu ngi ko régir juste ci lo xamanteni mbiri adina la ndax tay sa image boko défaré ci sa digënté ak sa borom nga xamni yalla daf la jox valeur yalla dafa am fum la tek te dafa am lu muy xaar ci yow kon yow di nga conscient nga xamni responsable nga même bo amul jàpp sax yow sa jëm bop tu es responsable de ta propre personne kon xam bi déjà responsabilité la kon war nga moytu lepp lo xamni daf lay jural lorangé physique wala lorangé xel wala lorangé relationnel ci ñi ngay nekk sa xaritu tam ci lu préparé wu ndax nit ki bala muy dugg ci sey normalement ci la wara préparé wu mais malheureusement amuñu bobu ya donc une fois que nit ki dugg ci sey ba paré commencé jankonté la gay problème ñun ci lañu créer suñu formation
indi li nga xamne moy base diine indi tamit li nga xamne moy base jukko yi ndax limi def moy dañuy def dañuy dem chercher xol jukko yi lutax mu nek ci nit bi ndax limay faral di wax moy yalla bu muy bind waccewul kenn ci ñun ak soxor wala iñaan wala xol bu bon wala ay jukko yo xamanteni jukko yi safano la yalla waccew ko ak ñun yalla ñu def wacce ñu sa du wetch dara topu ñu légi environnement bi wala say wajur wala fa ngay jangé wala fa ngay fréquenté ñu lay def li nga doon ndax yantou bi sallallahu alayhi wasallam bu waxé ni xalé jusqu'à l'âge de 7 ans aji ñu koy force ci julli mais nañ koy sonu ci muy julli mais à partir de 7 ans ci la xalé bi raison wam di mag ci la commencé raisonner xalé bu nekké de 0 jusqu'à 7 ans day absorber comme disque dur bo xamni ñu koy enregistrer day enregistrer rek lepp luy dugg ci mom ngi enregistrer day observer ay wajurum observer environnement bi lepp luñ koy wax mom lolu sa mën na ci baña baye xel mais limuy gis mom lay enregistrer une fois xel bi am 10 ans mu ngi commencer dugg adolescence donc raison wam mu ngi commencer di opposer wu ak bu wajurum parce sama wajur li la ay téré kon lutax mu koy def li li sama wajur néna daf ko bëgg kon lutax duko def néna li mo bax day def le contraire xalé bi day commencer may incohérence ci bop bi kon dégeurul base bi dégeurul du collé xalé bi du top du dégg donc bu passé adolescent nga gis ni mu commencer di génné ay jukko di mbëkënté ay wajuram parce que li nga xamni mom lañ ci waron def amul repère amul image ndax xalé buñ ko yaré par exemple ci violence mu mag ci violence jimmi ci violence xale bobu door la xat ak xaste parce que loolu la gis gisul leneen luy contrer lool xale bobu bu manqué bobu rek la mu joxe parce que lool enregistrer dip mu nek xale même bu ci gis lu bax day am sensation de reuy day mel day am lu koy bloquer day am gêne du ñu day am lo xamni blocage da nan bëgg na mais mënuma je n'arrive pas même bu douceur du ko man day mel day am lu koy bloquer par contre xale biñu yar ci douceur ak affection yar ko ci kersa yar ko ci ñun ak tolérance xale bobu bu gisee violence da koy traumatise bu fekke sax fu ñuy dooré morom xale mom adulam tukki na parce que xamuko xale biñu door diko toroxal diko wax lu bon xale bobu day am fit koy téla ñamé tek na xale bi nga xam dara duko freiné parce que defuñu ci mom mu ragal yalla di moytu yalla mais dañ def ci mom ragal soxna fatima soxna fatima comme yow yaangi bitim rew yaangi jankonté da ngay gis xalé yi nek fi judo fi yow mi nga xamné yena bokko ben rew suñ tassé yow ndax école bi ñi nek dañuy melni kula xawa dañuy sentir kula xawa xéet dal lan moy waral lolu tamit comme yow yaangi bitim rew di dund lolu parce que ñom liñi parce que suwa ñok tuba bi ñoy nek ndax lu mel nonu yaangi len ci yaangi ci sen parents ak sen langue bi ñu diko wax ak yoy parce que dañuy gis ne la plupart xare yi judo fi dañuy xawa xébaté quoi yow mi nga xamné sen dom rew nga wa amna duma généraliser nak mais dama nan amna ci ñenn ñi nga xamné dañu raté sen éducation dom ndax amna xalé yo xam sama karam lañu judé tay ñu ci bari ñu am 18 ans ñi am 17 ans pourtant ma sha Allah buñ dajé yow dañ lay nuyu jamm santé yow taxaw jox la jox amna ci ñu xamné buñ la romé sa dañ lay daw dañ melni gisunu la kon lepp rek day deluat ci wajur bi ndax sa dom tay boko xamalé ni yow sénégalais nga xam nga nit il faut mu bëgg li mu doon identité yalla suñu borom dafa luñ ko pour rien du tout parce que daf ñu defal identité ngir ñu xamanté waye ngir ñu bëggante ngir ñu respectanté tamit ñu xamné ben xéet gënul moromam ci dar wala ci dëkk wala ci alal waye ñu gënante ci gëm yalla ak ci jukku rafet tay bo ñewé ci dekkou jambour sa dom bu fekkenté ni dula dégg ngay laq sa laq ci sa bir kër da ngay laq tuba bi bo toggé né nga do lal nap ci souf ku nekk jël loxo dank way da ngay tek ci kaw table ku nekk jël fourchette yaangi jangal xalé bi ke ni tay bu fekkenté ni mi ngi dajé moromu sénégalais wala bok yow nga and ak mom né ko nuyul sa tante diw way da nga nan nuyul diw xalé bi du xam tap du xam tonton du xam papa du xam yaay lu muy xam rek moy jaar ci tour nit xamal ko ni depuis ba age ñun duñu ay tuba xale bi il faut mu conscient que ni parce que fi bari na xale yo xamni sen bop bi sen cerveau bi yépp tuba la da der bi rek ñuur
donc xalé bobu day am complexe ci limu doon parce que dafa amul identité, dafa am liñu wax perte de l'identité. Te nit bu perte identité en cet moment du xam sa fumu bok parce que tubab bi mu bëgg intégrer bopam en cet moment da koy rejeter. Lolu ko indi souffrance, indi nit ki di chercher identité mo waral ñu commencé nga gis ñi di wacce sen tuba yi, ñi di tent sen bop yi, ñi di bëtt sen nopi parce que mu ngi chercher bopam, il se cherche. Parce que lutax moy télu ñuko forger identité depuis mu nek xalé xamni yow wajur bi référence nga ci sa doom néna wajur yi nga xamni ñu gëna dak yuuxu yar lu ne ñu door seen ay doom en général dañuy raté parce que yar bi amul éthique, amul jëf, wax rek la ta wax defu ñu dafa soxlo référence dafa soxlo gis say say doom bu heure julli joté nañu julli bu fajar joté néna yeureumuñu ye xalé yi fajar ñu jang way yeureum nañ leen ye ñu julli fajar lolu musiba la. Donc xalé bi il faut mu instaurer ci bum keñ julit la aljuma papa di dem ñu balé ko juma bu fekente ni organisé wu ngeen ci di yenn dëkk yi nekk ci Italie chaque samedi dimanche mu dem jang alcorane yow bo jangé nga dik jangal sa kër man machallah amna ay jabo ci base yoy la né yar tay ñu ngi ku makki légui mu am 18 ans ñeneen ku mujjik rek amna 11 ans waye duma lamentaré wu sama yaru jabot parce que dafa am man luma tangu dama né man duma nangu né dama yar wa mbéd mi yakal lolu dama ko mësa bañ parce que xam du au fond du deug excuse lañu ut li deug moy yar bu amé base wa mbéd mi duñ la yakal ndax man suma xolé ci sama bop bamay joggé Sénégal 20 ans la am buma ko ñëwé seyna fi yalla dogal yalla wéddi sey bop est ce que taxna man mané da ko wara bon parce que wa mbéd mi dañ ma wara yak non parce que lutax moy dañu def ci man base bo xamné xamna ni buma kenn gisul yalla mo may gis xamna ni buma kenn gisul amna lo xamni rusna muy egg sama ay nopi waju rusna ko sax sama digënté sama ko puis bam fay joggé amna luñ la nabé won quoi moy base bi moy éducation de base bi ndax ci yow tay moy waral même bo gisul kenn amna lo xamni yow so juroom ñaari xel duko xalaat légui ñun bu ñu nekké Europe ñu né suñu doom mënu ñu fi yaro ndax tuba bi dañu leen di yaq moy lolu wax ju yaqku la man lolu geewmako c'est parce que dañ ci def lepp waaw parce que 20 ans daanaka jeexna samay doom fi lañu juddoo fi lañu yaro vacances mo leen di même yaw même yaw même yaw parce que 20 ans nga fi ñëwé 20 ans boy xol éducation passé wul ci yaw jeexna mu ngi nonu man fi la kuro fi la commencé di jang sama diiné fi la commencé di mokal alcorane fi la commencé di pratiquer sama diiné ndax ñama xamone Sénégal amna ñu xamé won ñima xam fi amna ñu ma xamé kon sans mën na nek ci boko bëggé deug la lu wër ku nek yow yaay li ñi wax ku nek bo déwé doy bal jëf kenn sa jëf bop nga yobbu. Ok bu ñu joggé ci loolu dama bëgg ñu xuss ci ben par ben lima bëgg ñu dugg ci carrément parce que kër yi ñi ngi toj bitim réew likoy toj moy ci digënté couple yi quoi problème yi da ci am nangam nangam té Europe kër yi dafa xat deug lool gis nga ci semaine bi passé ñing fi doon waxtane Bilbao moy sénégalais bi fi rayon soxnam que ñu tej ko 37 ans day dañu wañi sax peine bi quoi ak depuis 2018 la won ak limu jottone teud ak yoyu nga gis problème yi nga xamné ci ne da fay am ci bir sey teyit souvent chaque jour sama question nak dama bëgg bu ko daw quoi ben yoon da ngay gis ku goor ki souvent day wax ne sama jabar dama ko fi indi ñu influencer ko motax mënatuma ko wax lu dugg ci bop bi lan moy problème bi quoi lan moy problème parce que man japp na ne jëk kër mo wara doon sa xarit waye tamit jabar waro ko yor ba paré def combat am quoi wa illa nga ne waxuma ak nit rek xeyna sax nit ki mom su fekke ne yaay kilifa am so neexawut ak nit même bu neexawut ak ko kat warna wut aw dik tek ci digënté ba quoi mais lan lañ mëna def ba safa ndax japp na ne amna ci ay cas yu bari yo ci gis xam nga li nga xamne moy xew ci kër yi ay processus la xam nga moy processus moy day commencer ben escalier ñaari escalier ñetti escalier bañu egg ci do ba egg ci ray processus bi mom la commencer ci yar bi ci xalé tay nit ki nga xamne yar bi dafa raté parce que ñi door sen jabar yi dafa am ñaari façon dafa am ki nga xamne mom danaka boko gisé do ko naw xam nga ni ki mom kuko may jigen mu door ko xam nga kawam leer na nit am ki nga xamne nak dafa tol mbubu gor bu am yar am teggine am diiné fekk na au fond amul jukuy rafet
ndax yeen fa sam dafa newon nañu tan jëkkeer ci ñaari forme ci ñaari principe diine ak di nga di julli di wor fekk jukk bi dafa raté ndax gis nga nit bo bayiwul sa bop xel rek danaka dañuy wax ni pilote automatique ngay démé lan moy pilote automatique moy ko xamni da ngay tourner te do ko amo contrôle ci sa bop amo maîtrise sa bakkan say banex mom ngay nourrir da ngay gis ni nit ki nga xamni ragalul yalla mais wa mbedd mi lay ragal koku bu teje buntu kërëm lu ko neex lay def ci kërëm ndax ñun jigeen ñi sutu baatu sutura mo ñoy ndax amna li nga xamni bu su neetali wa mbedd mi diko deg ndax fi bo fi man bama dalé jëfleunté ak jigeen ñi batay baat influence daw sa responsabilité la xam nga señ bi dama limay wax sank ci xalé mom lay waxat ci jëkëri tay sama doom sumako indé ci dëkk bi ma diko yaar mu am fitu jël numéro di wo assistant social dima bolé ak mom moy amna luma raté man dama koy reconnaître xamni man mako responsable sama doom sumako yaar mu genn di def lenn nak sudul non ci mbéd mi bama né keuf nañ ko moy man amna luma raté encore une fois il faut que ma assumé ni man ma raté man il faut que ma défarat li nga xamni mom la raté sa jabar bang koy tak kenn fi ko ba koy indi ci réew mi kenn fekké yag mom bu guddu joté yéne tek sen bu nek kenn du féké kon koku nopam boko yeyu kenen diko yey ba di ca def ay idéologie ba mou lay recc moy yow ku raté nga parce que dama dañu xanté deug est-ce que du bëgg njabot bam ëpp moy waral lén maangi ñew maangi pour wax la excuse yoy la bëgg daaji ben par ben pour wax la ni fondé wul téguul ci dara lu dëgal tax bari na fi ño xamné biñu leen di mayé dañoo opposé wak sen ay yaay ak sen ay papa dem sey nga indi ci dara ba bitim rew nga gis ni déggalatu la kon moy wolotu la kon moy do nit kuñu wara déggal parce que dafa am déggal dafa am limite ndax ni ma nan yalla suñu borom du jox kenn li nga xamni moy cliftif absolu dafa am principe am fumu commencer am fumu yam légui nak buñu joggé ci cadre violence conjugale da am li nga xamni moy installer moy goor ñi mentalité biñu am ci sey moy ratélo sey yu bari jigéen ñi tamit la même chose ku ci nekk dina ñew ci yow ñu jité ci goor bi nga kilifa bi goor day indi soxnam ci dëkk bi ni soxna si mako mom luma bëgg lay def luma ko téra lay bayyi luma wax lay wax suma xulok ni dafa wara walli bañ suma ko né togal donc da ma ngi ñëw parce que dëgg lay l'islam dafa né dégg la sa jëkkar mais ka goor bobu soral na sama jabar bi nit la comme man dafa am xel am matub mako mom bi jottiga ko tout matub mako mom bi mako mom possession la xam nga dafa am posséder xam nga nit mën nga bëgg dara mais posséder woko nga bayiko mu am liberté di wax opinion wam di wax ni ah c'est li de baxul est ce que duñ ko défé ni nga xol sax xol xel bu baxé nga def wayé nit ki bu jappé ni mo la mom mom ay say idéologie yow ça n'existe plus moy yow li ngay xalat amul sens amul ben fondement kèn war ko considérer ndessan deug la yow jigen bi yow do yow sa dikkel do xam limuy fayeku buy genn da la nan ma ngi ñew bu amé problème da ngay dégg mu nek ci téléphone bi genn ci biti wax wax ba doyal ñew tok yow xamaloko dara da ngay xexey nit ki mën na am problème bo xamni mën na babbe ko ci kaw couple bi yow jigen bu subir day am yaay subir te mom mu ngi deba adina donc Fatima juste rek ma keuf le touti may djegal bu baakha bax ma nuy tam serigne sidi lamine jaxate mom itam accel lamine jaxate borom marok borom marok waaw ñu ngi leen di ziar serigne moustapha waaw ñu ngi leen di ziar aussi serigne dam kumba gay nga xamne c'est le grand journaliste de la diaspora ma ngi lay ziar bu baakha bax wallahi di leen wax mes meilleurs vœux bonne et heureuse année merci vraiment Merci. Yalla suñu rajo bi nek number 1 de la diaspora. Ndissan. OK, ñu ngi ci liggéey. Ma sha Allah. Ndax yeen ngi liggéey bu rafet bu yo xamni ni diaspora bi yépp ñu koy rafetlu. Allah kon ndissan. Voilà, di nuyu aussi également soxna Fatima Zahara Jeng defena non la. Non la ba. Wa non. Voilà, di ko nuyu di ko sante bu baaxa baaxa baax. Alhamdulillah. Di nuyu aussi également suñu mbokk auditeurs yépp di leen wax ñom ñepp aussi bonne et heureuse année 2022. lepp lo xamne ñaw la won rek ci année bi passé yalla na rafet ci année bi nga xamne mom lañu jëm c'est ci di waw soxna ci feele la nek italie la nek soxna ci c'est ci di mom moy représenter sénégalais yi nek maroc difa def liguey bu am solo nak ma sha Allah fofu ci diwanu maroc
yakarna ñi ko xamul ci Sénégal ñu bari ñi ngi koy dégg té wala ñu xam ko vraiment ma sha Allah Moustapha balay bayyi nga dox voilà kon mo ngi nonu jërëjëf Seigne Sidi di wax ni ci tay waxlu walu couple lañuy waxtaan mu doon lo xamné mbirum kër la tay nak Zahra tay mu ngi defal ben cour magistral bo xamné wax deug yalla fu mu tambalé sa moy fi nga xamné moy subassement bi moy xalé yar bi day mu ngi dugg ci légui ci couple yi exactement ma ngi sacc sank dugg YouTube pour xol mais ma ngi gis sa yenn vidéo Fatima waaw gis na fi nga xamné yaangi wax la séduction man xamna di nga ñew ci la séduction nak ci man bobu mom intéressé na ma soxna ci kay dama koy manam lima koy wax moy dañuy sax dimanche rek nañu may ben ki bu ndaw def ben clinique bu ndaw rek ñu jallale ko waaw man ci ñak dinañ ci baye xat ayé da ngeen fa rek soxna Fatima Zahra Seigne Sidi waaw Seigne Sidi manam xam nga man luma taxa contant da xam nga luma taxa contant dama xamne yow ci Maroc li nga ñu nara andil ak mom li ñi ñu nara andil manam ñaar ñi ñu ñima boole quoi ñaar ñi ñu boole tay kuy deglu ku ne di nga contant waaw werna e Moustapha té Maroc nga toj dégg na mom itam ci couple parce que wa bima déggé bima gissé Seigne Sidi dugg rek dama né dama contant parce que dama xamné fu soxna Fatima fu si yow fo danéré soxna Fatima dina fa andi wat lenen lo xamné si né mom le Sénégalais yi bëgg dégg parce que man souvent dañ may wo Italie Maroc Espagne fi France ci ay problème yo xamné si né man daf may jaxal quoi ci digënté ay problème conjugal da gis ko xamné dana la wala li moma japp mais bëgguma ko yobbu test bëgguma def ni nangam dugunde fi sama borom kër andi na ma fi may liggéey mu tek ci bëtt wala jarel na ma nangam ci xaaliss nangam ay action yo xamné si né yow ci jëmi bop yaay muju di leen régler pour bañ affaire bi dem ci kaw da exactement légui nak wa légui kon oui bëgg rek jël vidéo pané ko yobbu ko ci radio bi waa ko yeen ñaar tay su ngeen tassé rek tay lepp warna mëna leer dal voilà légui Zahra mom ci bopam comme fi mu tollu won dañuy duggal ay questions en même temps bu féké am ngeen ko Zahra man lima koy laaj moy yaangi wax deug problème yi nga xamné nak souvent dañ koy jankontel ci couple yi mais est-ce que xam nga tamit communication moy lepp té gis na day melni ci lolu nga doon ñew parce que problème wu waxtaan day am souvent ci couple ak nit dañuy dem yey nopam mu am benen idéologie te fekk jëkkeur ji moko warona par exemple moko waron accueillir moko warona dalal defal ko lolu moy buñu indé sen soxna ñom ñoy raté base bi base moy la moy nga deggu nga transparent ba paré nga doy sa soxna mbokk manam mbokk jigen dafa soxla mbokk jigen dafa ku koy deglu ak ku koy deg ndax yalla mo bindé jigen nature mu soxla échange tay nit ñi dañ fi indi sen soxna par exemple dekk bu melni Italie la mëna wax déggul laq waaw mo mëna xé so jot gisul kenn doko nangu mu instruit manam mu dem jangi pour dégg laq bi ndax aduna dafa guddu tank do nangu intégrer ko do nangu tamit da nga nan dama la fi indi pour nga tok indi ma la fi pour nga liggéey indi ma la fi pour nga nangam baxna mais déggo len ci waye même bok fi indul pour mu liggéey fexel mu intégrer ndax gis nga nit bu intégrer wul day melni kuñu tecc ci kasso te gis nga ruh ni ndax yalla dafa bind ruh pour mu libre doomu adama liberté du question nit kay dem def lu ko neex dedet mais nit ki gis ni yeg sa jëkkeur yeg na la sa jëkkeur comprendre na la sa jëkkeur tejula ci kër bu xeyé wacc bu ñëwé nga togol ko nga yakal ko nga tok bu ñëwé sélectionner sénégalais yi nga xamni mom mo amono ak ñom problème mu ne yow bu wax ak ñom d'accord bu sik ak ñom xarito mais maslaha dafa bax ci dëkk ndax tay fi ku fi dé bu la sénégalais kételul sa koor du dem sénégal dañu xanté dëgg mais sama Fatima fofu nak leg leg ma am luma fi wax quoi mais su fekke ne maslaha baxna teyit mu leer nael sa jëkkeur lim la expliquer carrément ñe ci jëmi bopam ñoko bëgg te gisé par exemple quoi lay wax comprendre na ñoo bëgg xarito ay xam nga nit ki mëno xarito ak ñëpp mënu ñu la bëgg mëno bëgg man mi suma ne dama bëgg ñëpp dama ko neex suma ne damay déggo ñëpp tamit dama wax luma neex mais maslaha ci ay dëkkëndo dafa am solo baña jappati animosité ndax man dama ne ku nek dindu bañ doon dundu Sénégal buñu xasse ba ñew Europe mënatul nek mën nañ di gisante de temps en temps di dajé ci xew yi di jamma santé ci xew yi sax leg leg la
jigen ñi luñu bëgg ci yenn ci jigen ñi parce que gis na fi bëgg di xey ma dem yendu ji kër diw wala ma dem def li wala ma dem bokku tour parce que mentalité dafa wara évoluer moy limay xexé ci jigen ñi fi moy ñu xamni tay couple équipe la yak sa dikk da ngeen wara jappalanté jappalanté des fois ni muy raté moy da ngay indi soxna ci dëkk bi xam nga lu tax jigen ñi di fippu ñu nan dañu déglu keneen dedet man damay xam nga dafa am lo xam man dama ko dund ba paré Mais de l'un qui n'est pas le barré barré. De l'un qui n'est pas le barré. J'ai dit que je suis un peu plus de Sénégal. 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 Da fay da jambata jambat ñaan neexal ba danaka da koy fa baye hmm bu tenteli yow kassa la amul problème waye bu doomi commencé juddu say dom di jangi tuba bi di len laaj cotiser len le wara am dal nga koy yone ci ngay yabal ndaw ci caricature yi diko yabal ci ko xamne amana Sénégal musul talal loxo ñaan xam nga nit ku nek ni nga yaro dafa am solo atul bitel jabaram yere jaget ben jaget ngay gis jigen bi diko sol hiver bi yep xal ci duñu am yere duñu yalla dañuy dem ci caricature bi ñu leen di jox du n'importe quoi tuba bi yeb nañ ñu parce que ñun ñoo respecté wul suñu bop noy liggéeyé nga mëna xéer sa xaaliss parce que gis nga xeyna dembu duma won comprendre mais tay bima nekké une femme indépendante bu yor sama famille yor sama njabot di fay sama ndox di fay sama courant man dama né lutax goor ni mënuñ ci genn sama def ci kon man ngay nek sa jabar ci keur te yow mëno ci génné économiquement parlant fay def sa xaaliss bi diko jambat ba ndaw ci dula saña ñaan ndax yow fuñ la fekk ya nga jambat mu am nak problème mu xaaliss ndax jigen ñi goor ñi buñ la fi indé lima do wax sank possession bi dañuy japp ni ñoo la mom moy tay ndaw ci bu ëmbé am dom fi am na la ñew ok bala ngay ñew fofu waxtu bi ñu ñu dab seigne sidi li nga jotta deg seigne sidi lamine li nga jotta deg soxna si andi ko fi yakarna taxna sax nga comprendre ci bir emission bi liko tax xajuk legi soxla nañ sa xalaat ko nga tax lu touti seigne dam waaw xamna la ngay deg bu baax soxna fatimata zahara dafa melni lu xawa jang touti man dama fogon ne voilà ok lool la beggon nak débat bi xawa équilibré mo équilibré voilà parce que amna ni mi défendre jigéni mom ah ñu mom vraiment man chef défenseur des femmes mais mom kanga bama yegg na mom mu jang na mais effectivement am nga fan bupul diaspora victime rew sayu victime rew ak sayu bir rew mi bokul ndax li leen différencer dafa bari xam nga bu dé ci bir rew mi ara yaangi fi mbokk yegg yépp bu dé xawé dem bay bëgg dëng rek ñu ñew taxaw dafa rat mu dadi newat mais quand ta victime rew ñom ñaar rek lay doon donc lool mo waral xam nga couple dafa am lo xamne dafa jitu ci couple motax dafa am solo tank deg na muy wax walu éducation lolo waral ci éducation islamique muy al tarbiya islamia dafa nek am solo dund doomu adama gis nga lepp lu amul éducation rek yaxuna même jang bi ngay jangale éducation bu ci lalawul rek day yakku jangale bobu nit ki meuna jang ba bari xam xam te du am éducation seigne saliou da naka wax donga yi da na len wax nit soko jangale seigne sidi dañu xamne ñaar aji dentente yi seigne sidi ci ñom dafa nek lo xamne dafa wara taxaw gir société bi mo ci dama allo seigne sidi lu seigne sidi ñi ngi lay deg Allo Sidi Lamine est ce que Ritoul xamna dina ñëwaat certainement dafa rëcc xamna problème connexion ñukoy xaarandi mu ñëw déjà Zahra dégg nga ñu ngi naan est ce que yow jango ya nga jappalé jigen ñi yow loolu tontu ci loolu d'abord problème jigen ñi la wala goor ñi la lan la exactement man ci ñaari côté yépp la Voilà, day melni Sidi ñëw na, Sidi ñëw na sa ñu bay ko mu développer fu mu toll won. Wa Seigne Sidi? Da melni ñëwaatagul.
Damien dafa Richard waaw kon lool la dafa Richard waaw ba légui rek ñu dem allez ci soxna ñaari côté yeb mo soxé parce que côté goor ñi amna problème côté jigéen ñi amna problème mais côté goor problème ndax goor ñi société patriarcale lañ yor moy manam li jëm ci walu domination bi goor ñi ko yoré ci diiné ak ci société ak ci yar ak ci psychologie en général ni ñi xalaté muy Europe muy Sénégal goor ñi moy ñi nga xamanteni ñoo yor domination bi ci kilifteem ak ci économie té nak dañ nan ku yor sax sanka xawma ku yor sa xawma lan kulay yor mom da naka même bu fekente ni goor nga sax tu vas te soumettre na da ngay gis tay goor liggéeyul jabaram yor ko mais du saña cas yu bari donc économie dafa am puissance ci couple deug tax na da ci gis ni goor ñu ci bari bu seen soxna liggéeyul wallahi lazim duñ la respecter gis nga li tax jigéen ñi di fipp di dem di liggéey pourtant da nga na d'accord on mu né du liggéey mais jigéen bi day commencer de temps en temps mu and ak yow bu ñaané dara sax ci supermarché nga koy toroxal e mais dimbalima yoruma li yow amo xel nangam seyfu sénégal yoyu yaayam bu ko wé téléphone né ko dafa fébar ne serait-ce que 30 euros mëno ko yobënt sa goro donc il y a des choses yi nga xamni jigéen ñi tamit am nañu fuñuy ëppalé parce que jigéen ñi dañuy ñëw bëgg def sen poste de crédit banque té dafa am li nga xamni man duma ci d'accord na dama né amna lo xamni ku bëgg xaaliss boy xewé dang koy ñak sa poste de crédit du banque ça sert pour ngeen dund pour ngeen am dund bu équilibré pas pour nga ci tib di yobante sénégal pour ñuy xew lool man d'accord ma ci donc muy côté jigéen ñi war nañu xamni économiquement parlant sa jëkkeur bi xey di liggéey amna ay charge yu ko war yo xamanteni yow li nga ko wara jappalé moy nu ngeen di amé sen kër défar sen futur sénégal ba bu ngeen démé ba égg yeen âge ngeen mëna ñibbi bayyi sen doom yu am relais ngeen préparé wu depuis mu téel bala ngeen di banquet légi question de xaliss bobu di jur problème problème yan lay jur moy sama sentiment sa dama dégg nga né jigéen ñi dañuy def sen borom poste borom kër yi banque ko mat xam nga banque mat moy lan gab ba nek sénégal bu soxla de jigéen ñi malheureusement parce que ci nit ñu yaré tamit buñ lay par exemple da ngay jang au lieu sa yaay na la ah yal na nga am say diplôme yu bax am sa liggéey bu bax dañ la nan dede yalla nga am jëkkeur ju bax bo am auto am kër yow ak say wajur ngeen roc ci poste bi ay mentalité la yo xamni malheureusement dafa doy war te yow jik bo amul maturité say wajur sénégal buñ la wowe dila wax yenn yi ya len di wara téla limité freiner len xalé yu jigini ku fi ñew sey ci lima ngeen jikax moy jëntil say wajur ku la ci yegal xew ne ko demo xew ndaw talato demato la ak kenn fi ngay dund bo amé nga def bo amul c'est pas obligé ndax gis nga nit ki bokoy ñaan chaque jour bu yagge nga gis dukkom nañu xanté deug yalla rek ngay ñaan ta lu mer werna xam muñ manam nga muñ muñ naxanté ak sa jëkkeur le temps nga xamni bo ñëwé dafa liñu wax liñu wax intégration début bi amna lepp du motando nga fexé sa jëkkeur yé goor lay bu nga jang bu dé goor bëgg lu baax na la duggal nga nga voilà kon day melni sey sidi ñëw na deug la di waron nga fekke famuy wax mais neena mom legui du question jeng way neena goor ñi dañu def way jigeen ñi dañuy def legui nga ñew fofu seigne sidi wa seigne mustapha hmm wa la problème réseau la amone tout ci sank ni deug la voilà non damay wax rek problème couple dafa nek mbir mo xamne lu xor du doy war la sensible wa voilà gis nga parce que aji ñaari dencenté yi li tax mu xawa doy war moy lay judd ci ñom dafa wara nit ko xamné société bi da kay soxla famille bi da kay soxla même diiné islam da kay soxla donc exemple la wara doon motax xalé dina judd ñi né nañu yar xalé bi or yar ba mag ñi ñen mag yi dañ nan yar ba c'est trop tard ñun lan motax ci la yar bi fu ko commencé won moy ci tanef ba bamuy tan yaayu domam nam goor dina sik jigen dina sik mais rek dañu xamné jigen berso la gis nga soxna fatima limi wax couple yi am jafé jafé ci diaspora man xamna ci dara ndax ñu bari dañu ñew sama bureau couple yi bëgg dama koy régler deug la ñu bari werna nam di nga xam ci point bi ne mais souha bu fekke da nga bëgg défar il faut nga xawa équitable des fois ku goor ki mën na togn
mais kilifa kilifa ku ndaw ci la bu ci kanam ndaw ci bo ne ko yatone directement musiba ma nam mais di nga arranger ndaw ci genn nga tok jakala mo ne ko yatone waaw waaw mais est-ce que zahra mom dina ko comprendre nonou mom gisse ko non de demé yalla suñu borom ya borom wa zahra mayel zahra wax wa zahra nga ni yep mari yalla mi ñu bind sa dafa tek justice pour ñep moy gis nga nit togné dafa am ñaari mbir yu psychologiquement parlant gis nga nit ki ñu togn dafa soxla deg ni dañ la togn ngir fala mëna gif mu mëna balé yow mi togn tamit nga xamni dara lu dul nit yaronte bi sallallahu alayhi wasallam moñu gënon fouf te heure bu daan jéggi wacc yoon yalla da koy recadré wat d'accord légui kon dégg na la légui kon ñu bay señ bi mom mu agali wa may ko mu agali wa légui may ko légui voilà légui kon señ sidi dégg na limu wax fofu acha xam nga soxna fatima bu fekke dañu jël rek liñu teunk muy diiné xam nga diiné aussi lamu xamal ndaw si moy lepp lu xamne sa jëkkeur sa borom kër tarana lako ba mu dess moy yalla bayiko werna lepp moy ton responsable lolu ci gën am nga jigeen dootu ñu appliquer lolu zahra may ko mu danel comme ça mom bu ñëwé fofu dafa am lu may tabaxal fofu lu tuuti moy dama duma bayima wax parce que xamna suma jëf dafa am lu may tabaxal nga moy dal légi zahra pour débat bi meuna neex touti légui zahra bayil sidi mu danel après nga ñew nga tiabaxal wa allez sidi wa sidi aja xam nga le problème couple xam nga sonna fatima zahra bo xolé ni muy défendre tay mel mom dafa mussa nek victime non ça ne veut rien dire nak non fofu mom ma fay dugg mom néna elle est partie d'un constat c'est un constat la setlo parmi les familles ni tamadi deglu mu dugg fa dadi def ligéyam comme ni mu waré comme ni mi def ni légui yow est-ce que mën nga ñew léral li tax yow nga wax li nga wax yow sidi voilà motam ma bëgg xam nga suma dogué rek déjà damay mujju retourné wat ñewat en arrière voilà mais yow légui yow man ma poser la ben question bu précis sidi ñi nga xamné ñoy ñew di la sét ci souvent di la wax seni problème est-ce que c'est un problème commun est-ce que ñoo bok chaque fois même problème bi affaire lan la exactement li ci ëpp lan la exactement mais pratiquement parce que da ngay nek victime rew taxé ba sa jëf ñew bu ñewé problème jalousie da gis wone souvent problème jalousie la firangé jour ba firangé bu metti sax parce que ci goor ak jigéen la ñew tax sa jabar bu xasse ba ñew dang koy tégal ay paramètres manam fi nga wara yëm moro dépasser wala gis xam nga nit aussi jëf rek fofu attaque ak mom mais buñ fa andé aussi tamit tégul ci diiné da dama honnêtement lay wax nit ki waro ko paramètre nit ki da fara am aussi liberté xam nga mais rek sey rek day rek wax deug yalla am na fo xamne rek l'islam joxo fa jigen liberté totale et dafa am lo xamne mo yak tay suñu couple li nga xamne ñun ñi nga xamne da ci yoro ci dina islam nek ay julit dafa am luñu yakal muy tubab bi nasaran muy émancipation muy égalité parité ça voilà fa so yoyu rek dafa dem ba nga xamne les féministes yi nga xamne ñoo nek ci aduna bi diko xex dem ba jot sen droit dem nañ fexé ba xëccio ba fexé droit journée internationale de la femme da fay am dem nañ ba jigéen ni dem nañ ba am force bi nga xamné ni tay mënutuñu jig goor ni mënutu leen jall frère lepp li nga xamné ñu mais señ sidi mais problème bi deug problème bi lan la xam nga peut-être yaangi élargir ci walu lolu c'est dans le monde problème yoy ñi gis deug la mais ñom deug couple yi li ñi am firangé wax nga ko problème lan la exactement parce que firangé mën na doon firangé mais souvent dina am ay problème ñi am lu économique peut-être lu dul firangé Seigne Moustapha waaw problème yi daan am suñu dëkk moy Sénégal bañu né boy c'est les même problème buñu démé bitim xam nga li différence suñu buñu nekk réew ma problème bu naré am bu bëgg judd rek kilifay taxaw kilifa yenn moy kilifa ku goot wala ku jigen ki moy ñi nga xamné alors ñu rus nañ leen ci biir sey bi mo nak bi jaaji la mo xam tap ci la mo xam yaaji wolé ñu ñew wala xarit yi ñu ñew wolé waxtaan ak ndaw si waxtaan ak couple bi pour que mbir mu jaar ak yoon
mais bu dem ci tim rew lolu da fay jafé tax la ko nek moy ñi nga xamné ñoy président communauté sénégalaise bi ñi nga xamné ñoy daïra keur Seigne Touba gi ñi nga xamné aussi également ay communauté lañ wala ay organisme ñi nga xamné dañuy liggéey ci walu bobu lolu mo fay déssé mais jigen bi aussi day am ben influence des fois di tax goor ki di def lolu di tax goor ki di def lolu des fois diko outal ay paramètres nan ko si nga wara jëm ak fa la nga wara jëm dañ ci gis ay cas yu bëré bëré yi nga xamné ni ku jigen ki bu ñëwé automatiquement bu amé xarit rek dañ koy tégal né ko ah Europe la Europe fi ak Sénégal bokul fi da fam yow da nga am say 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 droit li moy sa droit xam nga jigen boko xamé li moy sa droit li la moy sa droit ci walu yoonu bitim rew yoonu rew moma nga né déjà automatiquement dina commencer rek petit à petit di commencer di dire mbag rek jëkë di fi pou dal waaw genre yoy ndank ndak Seigne Sidi Lamine Seigne Sidi Tegal fofu sa loxo. Ci séance lay dox moy xam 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 nga lim fi développer yépp moy liñuy faral di gis liñuy faral di dégg rek té man lolu anduma ci ak mom 0% sax lay wax xam nga lutax moy Seigne ci l'islam bala muy départ dafa am luñuy wax labat ca ndoxan ga ndaw si bula né duma sey si dama joxe exemple nga dem tok ba mu neex la nga niko waw c'est à dire que légui da nga wara sey si parce que sama kër paré na pourtant yow da nga d'accord on ca ndoxan ga ndaw sene la duma sey sama kër yaay ak sama kër papa lay tok nga niko d'accord na ci lolu fofu sharia day jox ndaw si deug à 200% ndax yow ya bëgg woré ya bëgg wor sa cadre ca ndoxan ga ndaw ci bula ni damay agalé sama jang ba master nga niko d'accord na bis bu ndaw si amé dom nga nan ko waw togalo toma yakala toma faute bi paré wul kër gi baxul lolu yoonu sharia néw ci ya ko ne won day agale jangam ba master dang ko wara soutenir mu agale jangam ndax ba ngay tak jigen bu jang waro nga xamni sa dara sa lepp du mot ndaw si ci sharia xam nga sharia dafa am li ñox pre lu mëna ñak ci sey ak lu mëna ñak ndax balé fobéré yow mëna ko def ci sa baat bo xamne ba ngay tak jigen gu jang waro nga xamni sa lepp du mot c'est-à-dire que nit ki boy tak jabar da ngay am xel manam da ngay réfléchir nga tek ci balance man ki bëgg nako tay jang man dama bëgg midi sama añ tégué wa ki bu démé ba nek cadre nek docteur est ce que dina añ midi mom mu may tajal nañu xanté dëgg xam nga li bokku ñu sincère moy il faut nga xam yow li nga bëgg mais la plupart ci goor ñi xamuñu luñu bëgg jigen ñi xamuñu luñu bëgg ndax man sumay def des hautes études mu leer ma ni ki dafa ñew di ma tak te daf ma wara yob keur fami moy xamna ni sama jang dana yaq te suma ko nangul moy sey ba day tass kon prévenir mo gën guérir suñu xel yi jëruñul dalu du xalaat nga bañ ci dugg mo gën loolu nga bëgg wax wala momu d'accord accordel la keñu bis bu lu yobé keul famem dana la protéger ba sa jang du yaqku ndax man duma nangu ma fay ci sama dom ay millions ba mu égg ben état bi goor jogé fé ñew yaqal ko jangam ndax man mi sam papa daf ma fay sama jang buma égg fenn fi tay duma nang jang ba 20 ans ba 30 ans tok ci bangu école yi ba sonu ma ëlbeutiku ben goor jogé fé ñew na ma ñewal tok nga sëyr ma juruma ay dom sa jang nax say ku nek ak sa mentalité parce que nit ki da ngay respecter dama ne bo beugé jigen bu lay yakal midi ak ta du liggé da ngay dem ci village bi nga tak ko xamni jangul tak ko xamni liggéeyul amul ben occupation amul rêve mais do tak une femme ambitieuse OK une femme qui jang OK Seigne Sidi mënul nek lolou moy indi problème tak sey gis na man mi di wax ak yow duma féministe man dama bañ féminisme parce que compatible ak sama diiné mais suma wax OK fekk na jotewul dara ak lolou mais mentalité dafa évoluer il faut ñu accepter que ni tay fi ñu tollu jamono bi 2022 la won ci jamono 1940 ak jamono bi du ben lool acceptation la laaj moy contexte bi may dund il faut que ma mengo ak sama réalité Fatima 1440 voilà Seigne Sidi wa Mail Sidi 1443 ans ba yonent bi laqo ba legi Fatima Alquran mu tanché virgule non mais li may wax ni alquran la ko wax li ma ne si alquran mo ne bo fekke jigen nga d'accord ak mom ci principe yoy yow goor bi waro wor di teggi sa principe lolou alquran Fatima mais leg Seigne Sidi comme mom wax na lolou
légui yow comme téggu nga ko tek fa dara fofu la bëggone fofu la bëggone ñew da ngeen tay vérifier laaj ku xam sey la wax ku xam sey jang ko ci kitabu nikah jang ko ci kitabu zahra légui kon zahra may ko mom mu tontu légui señ sidi tontu señ sidi mom mo yor parole légui ñu bayiko mom mu tontu waw soxna fatima zahra xam nga sey dafa sacré bu baax sax il faut ñu xamné tarbiya bobu ñuy wax ci l'islam lañ koy tégg lepp ci culture parce que sey buñu tuddu sey ñun en tant que julit ci l'islam la wara tégu ah sey ñu xam dine buñ ko tégué ci dine manam même yow sa jëkk bu waxé sax yow ñu jigen waro hausser le ton manam waro jëkk ci sa batt ci kaw sa batt jigen ben lo d'accord na ci manam yëkk ci batt ci bopam sa yalla ko ndik xaram ndax yalla daf ko mengalé ak ñi nga xamné ñoy bayima yi waaw ñu dañ zahra nga bayiko mo développer bo xolé sey yu bari légui am ay jafé jafé c'est parce que dañu bëgg jël sey ko mengalé mo and ak jamono té sey d'accord mu na am mais sey buy dom bay and ak jamono té gu ci diiné jamono moy mengo ak diiné lool mom dëgg la diiné kon moy mengo ak jamono mais diiné mom du changer contexte donc nañ ko tek ci diiné mais comme gis na yow li ngay développer yépp gis nga bu ko jigéen ni déggé Je suis un peu plus de temps. Ñi nga xamné par exemple ci bir diine islam dañuy wax ci sey yépp ci nga bu ko jigéen ni doon pratiquer koor yi di ko pratiquer ben problème du am sey ou deug la bu ba té bu féké né bu goor ki dafa ak dem jigéen ko aussi lama waron def ci sey bi dafa ko mais sey bobu day compliqué xam nga da nga wax lu am solo muy walu communication té ñepp xam nañu sey contrat la la ngeen waxanté da ngeen ko wara respecter ci kaw mu tégu ci kaw diine ci kaw mu tegu ci kaw dina ndax yow meun nga am sa soxna nek bitim rew beugal labati benen soxna mais soxna ci de wet ne du fa jall do tak benen jabar xolal lolu dafa am ci yeen te lolu aussi ten du ko developer lolu benen domaine xolal lolu polygamy lolu mom bu ko sa ci dugg sey parce que yow lolu xolal jotté wu dara ak problème yi dam gis na problème yi am parce que man yow jotté bu ko ci non lolu jotté parce que parce que firaga gog di len japp aussi moy japp goni moy ak problème tay bu waxale len nak man je suis pour la polygamie dama koy pourene ne jigen ni bu gene amé xel ngane bëgg nek ni fatima zahra am nga bëgg ligi ne nga bëgg ci dugg baye bo polygamie dalay arranger wa wa baxna zahra legi seigne sidi wa danelal fofu rapidement ñu jox ko mom mu wax waaw papa fatima bi baye bo ñukoy poser question mu ñuy répondre de fatima ci mo ngi ci timbe dara rayal parce que xol ko duggé amna né xawma kande mo ko propre dem bi ngén di daanu sa lol la len di bañal motax ko nek ni damay jël samay gan ndax batay waxaguma damay fi mu nek ni ci introduction rek la nek mais légal seigne sidi yow da nga gis ni jigéni jiwo am jikko dal lu ci bari ñom seen jikko ñom la ñom ñoy indi yene problème yi quoi ci ñom la joggé ëpp ñom la jigéni li ci ëpp légi kon baxna merci légui seigne sidi ñu bayyi zahra ñu poser ko question comme da nga né nañ ko poser question ñu bayyi ko bañ développer légui seigne légui question bu ñu répondre mais légui juste da ngeen may bayyi ma développer ndax du ngeen ma teunk mom xam nga invité ngeen mam mais émission yi yatuna ya nora beaucoup d'autres yi dinañ ci ñew lu bari soumi tout ça dimanche prochain mais zahra tay par exemple tay wax nañu tay walu jigen ñi goor ñi seen problème yi ñu ci bari neen jigen ñi yow yeen ngi ne goor ñi itam donte yeen ngi def balance bi d'accord balance bi gis na ko way mais nak dama bëggon ben question nga tontu ma ci est-ce que yeen problème yi lu mu don problème est-ce que yeen ngi nangu solution ci bir couple bi waxtan pour solution parce que amna ño xamne ñom dañuy catégorique dañuy nane dañuy genn sey bi wala dañuy demal sen bop est-ce que ñu ngi out solution pour sey bi meuna dox top man li tax mo ubbi sama ay formation
ubi gu nga yima ubi pour accompagner jigen ñi waxuma la solutionner mais problème ye jitu wor xam nga par exemple bari na ci yeen ñi di wax ci radio yi wala yeen ñi ñuy set ci da ngeen di joxe solution calmement la moy calmement moy waw muñal ko yow ndaw yow goor bi muñal ko ñu dem andat tek problème ba ma nga fa joge wu fa waaw mais yow yow legui lo ñu jox lan mo causer problème bi déjà xé xol problème bi wax xamal len conscientiser len ci conséquences yi mu mëna jur déjà buñu paré jox len expulsion yo xamanteni doot ñu délu ci wat tepé say xam xam la gis nga lepp lo xamni maîtriser nga ko xam xam day nek li nga xamni yow doto soxlaati ku la lijeentil problème parce que ce problème déjà amatul existétul ndax problème du daral dul ñak compréhension parce que dañu xone aduna bi ku ne ak lanti bi nga tak mo nga koy gisé tay suma takké noir fi mom la koy gisé bo takké lunette dem yob mo nga koy gisé mais leg buñu tekké suñu ay lunette rek ñu déggo lool da fay déllu wat ci ku nek yow compréhension ba nga am ak image bi ngay xolé sa jëkër image bi ngay xolé sa jabar ku nek nga guux ba fess del ta fekk na li ngeen guux buñ leen dimbalé manam lu leuntu la ñu lémi ko benn par benn di ngeen déggo te compréhension bu xasse ba am ci sey rek tolérance am ku nek xamni duma sa non do sama non mais dañuy jappalante ngir ëlëk futur bu meilleur ngir doom yu stable parce que nak kay ma wax leen lenn ci conséquence sey bu bon gis nga tay criminel yi ngeen fi gis bandi yi ngeen fi gis xalé yu perdu yi ngeen fi gis ci sey yu bon lañu joggé gis nga sey bu la ci gëna dama né bari na sey yo xamni tassuñu dé mais doom yi ci genn kenn du ci contant yalla du ci contant société du ci contant ay sey yo xamni tass nañu waye xalé yi rëcc nañu parce que gis nga mariage bu toxique boko déggé moy lan day jur ay trouble psychologique gis nga goor ñi di doore dañu may trouble désorientation mentale tay bo démé ci hôpital tay forum yu mag yi nga xamni ñu koy ubbi ci tuba bi dama lay expliquer li nga xamni dama ci opérer dama ci liggé ndax damay dem ci centre violence faite aux femmes dama len di assister surtout sénégal yi fa nek wala ñi nga xamanteni dañu nek dañu subir ay violence conjugale parce que li man neex ci tuba bi lenn la moy dañuy top ka ba mu seuf fan la commencer lu ko waral lutax di goor ñi di doore lutax jigen ñi tamit bu doore amé duñ ko téla nangul lijeent ci ba muy tél lutax ñuy nangul tok fa bañ leen di ray lutax ñuy nangul ainsi de suite ba comprendre li xew wa lolu ay étude la ay waxtaan ay yu ñi def pour mëna xam deug deug problème yi fan la mais man dama né par exemple tay comme problème de couple lañuy wax ak sank si di lim wax lutax il faut ñi duggal question légui sank ba nga né am nga wax ba nga wax né souvent jigen ñi dañuy bëgg seen ambition ñom itam mais est-ce que jigen bu ambitieuse trop man na tok ci couple est-ce que bu beugé bu démé tukki ambition bobu mi am est-ce que dana tax mu meuna tok ci sey lolu est-ce que question lay tam ñaari ambition mënul am ci gis nga adina bi impossible existé wul xam nga lu existé ay nit ñoy sey ay nit xel mature am ouverture adina baña nek nit bo xam da nga limité wu ci adina la moy limité wu ci adina moy gis bu xat nit bo amé gis bu xat sa xol day xat sa jëflante day xat yow sa jëmbop da ngay xat parce que xamoo ouverture ubbeeku wo ci xam xam ubbeeku wo ci adina sa xel do ubbeeku te sa xel bu ubbeeku da ngay japp ni yow li nga gis lool la buñ la indilé ay preuve sax da nga nan dédé man lima gëm lool la te loolu bu nekké ci xol ni day am problème ndax tay ñun jigen ñi par exemple tay ñun jigen ñi dëkk bu mel Sénégal tay bo nekké jigen bu melni man ngay muuru nga dem ci gynécologue dañuy wax la plupart ay sage femme yu jigen ñom mais gynécologue yu jigen amuñu goor bo maytu mo lay rewli wala mo lay assister lu ko ko jigen ñi janguñu tay jigen amna parce que jigen gis nga structure dafa war am ay jigen tay lolu il faut que ñu nang ko ndax l'islam encore une fois néwul jigen rôle moy mu tok ci kër rek sey mais xam nga ambitieuse dama bëgg duggal fofu lolu rek pour wax né ambitieuse mën nga am ambition pour liguey mais dafa am ño xamné sen ambition de manam de len di sonal pour ñu mëna am vie de couple parce que ñom dañ ñom manque d'organisation xam nga adina lo gis lu nek dafa am équilibre lu upp touru ndax non seulement du bax ci sa santé ji même gor bu fi gëna nangul liggéey ba yow talo sa famille sa jabar du la gis bo wacce yaangi nelaw sa jabar bu pour mu waxtaan bu egg yaangi xandor wala parce que da ngay épuiser mentalement épuiser physiquement sa sey tax du neex lolu baxul ci jigen baxul ci gor doomu adama dafa soxla repos ak répit moy nit ki même budé jigen nga lepp loy dugg lepp loy engager nang ko man tayit bo duggé ci sey da ngay xamni lima encore fa momo sa bop moy limay wax jangal jigen ñu communication man sama ay cours sama ay formation dafa may cours de communication
communication non verbale, communication verbale, communication psychologique, communication non toxique. Moy nit ki ngay waxe balade dang koy xam moy kan xam ni ngay waxe ak mom ci yane moment ngay waxe ak mom ak yane parole ngay utiliser ak nan nga ko meuna manipuler parce que gis nga nak nit ki bu jigen ni il faut que jang manipulation parce que goor ni dañuy manipuler da ngay gis goor bu la manipuler ba lek sa xaliss goor bu la manipuler ba yak say reew ak say ambition ñomi dang leen di manipuler rek def lolé luñu bëgg manipulation dama ne jigen ni bayi leen di daw ci serigne ni di yak sen xaliss goor ni liñ nane goor xalé la effectivement du question de xalé la mais nit ku nek liñ nane ko jaay doole mu xañ la sa wërsek nañ waxante deug ndax nit ki nga xamanteni bëgg na la nga bëgg ko deug la liñ wax ni soxna fatima li nga wax ni deug la mais ma laaj la tay amna jigen ño xamne bari na europe luñu koy wax wala bitim rew rek bitim rew ni bari na jigen ño xamne buñ fa démé buñu gisé sen goor bañu nekkalon muy yox yox yi dañuy dem xol seen beude ubbe ko ci benen goor bo xamne dafa am alal wala mu ngi nek ci lu kawé lolu bayiko fa nek ko ñukku dem ci kenen alma bu len nangu soxna fatima dama ko bëgg laaj rek lolu gis nako lolu réalité la dama bëgg rek mom mu léralam ma lolu wa man fatima zahra bima nekké itek ba tay légui mu def ñaar fukki ak waaw man dig la am ci lolou ndax man mi di wax ak yow lan nga ci am nga ne deg dedet ba dama ñew rek tuumal nañ ma lu mel non pour te dire que ni man lolou en général goor bu ko sa duma la gëm xam nga lutax moy dafa goor bu échec dafa metti ci goor bugul échec goor bu échecé danaka adunaam da fay déséquilibre da fay metti mais échec moy lan ban échec lan la ci ligéyam ci couple lan ban échec la échec ci couple moy tay parce que dafa metti ndax tay nga indi sa jabar ngeen dem ba tass ngeen dem ba lolou deja gatché la ci couple bi échec la ci couple bi échec la ci yeen ñaan ñep légui nak man dama né dafa am man luma gëm mais yow dama bëgg nga tontu ma da nga né yow lolou dégg rek nga ci am lolou lima la wax ni musuma cey gis ka musuma gis kenn ko xamanteni ñew na confesser ma parce que jigen dañu confesser wu amna ci jigen yo xamni par exemple est-ce que dinañ la wax dëgg gi est-ce que dinañ la wax dëgg gi est-ce que dinañ la wax dëgg gi lolou moy problème bi Légui Zahra mayal Sidi mu poser question parce que c'est important waaw may ko ci walu wax ci pretul agression yi am ci bir couple japp est-ce que yow gis que ne lo upp jigen yi ñoy agresser goor ñi ba ray sax bi ci am bo xolé jamono jigen ni jigen yi ray sa di borom keur mo upp ko goor ci est ce xol nga statistique yi jigen chaque 3 minutes jigen dé ci loxo jëkërëm mais xol nga statistique yi fan la problème bi di juddigé fan lay juddo ci ku jigen ki wala ci ku gor ki ci lay sen jëkër légitime défense lay doon est ce xam nga est ce suivre nga kay man damay suivre ka té limay bo wédé dama ci archive yi go jigen bu fi ray jëkër en Italie diko dor ba ci jot bu fippu yëkëti dara tek ko ko mudé Non, soxna Fatima amna ci ñi nga xamne dañuy tangal diw wala dara soti ko seen borom ko lañu jëf defora tak ñaan loolu wé diw mako loolu amna amna jigéen yo xamanteni dañuy ray seen jëkkeur ci ay motif yo xamanteni ñoko xam mais dama né la plupart ci jigéen ñi ray seen jëkkeur majorité bi ka yi moy légitime défense liñuy xol ci monde bi monde entier wax ma ak Sénégal dans le monde entier chaque seconde ba ci jigéen rot ta ci loxo jëkkeuram la jogé nga dem sax ba tass ñaan baat ñu dila top dila asib mba dila tal mba dila fekk ba seuk ray la te yow tass nga nit ki ba par mais legui merci Zahra merci ñu ma jox Sidi mu am lu mu duggal fofu d'abord Sidi bu fekke amna lu mu meuna duggal fofu Sidi waaw waaw c'est à dire pour wax ne rek soxna Fatima bi ken mënu ko convaincre elle est bien préparée mais dimanche bi di ñew inshallah il faut ñu ñu prép ko mo parce que mom mo gëna xamné mom elle est en train de défendre les femmes xam nga yi walu émancipation rek ni jigen fexé ba défendre gëna dëggal ci bop ñu yalla mo dénkaré gis nga goor bu ci bëgg tékki bu ci na ñun yalla mais Zahra par exemple Zahra mala xolal pour ma tej pour bala ñi tej rek pour wax la ni Zahra ak Sidi yeen ngeen dégluma bari nañu xamné tam nénañu bari na jigen yo xamné né ñom dañuy tej seen kumba xagn ko seen jëkër té lolu ay problème yu bari la ci bitum réew diaspora T-
mën na la laajat benen question moy lutax ñuy punte jaar mais man mala poser question dama bëgg la tontu ma lutax lolu mu fay bari ba nopi source de violence la lolu ma ngi ñew xam nga problème sénégalais lutax sénégalais problème bu mësa régler ci adina mais day jëm kanam moy sénégalais day ñew ci fée bi té du xol cause non si Zahra mais Zahra jigen dina mère ko borom keureum mu fekk cause ba peut-être joxoko dépense bu toy wala peut-être joté won nañ ci ben mbir d'accord mais lutax muy téyé bopam té souvent xam nañ ni gor kilifté fam téyé sa bop boko défé problème day am est-ce que yoy yang ci waxtan ak jigen ni jigen man gis na fi ay ka indi jigen fi ci europe ci sa salu jabar difa fanan ak mom genné sa jabar mu fanan te sal ba nga fanan ak jigen ci bir keur gi te sa jabar non lolu ben la donc dang koy compté bon non pourcentage 0,1 non c'est Zahra la bëgg waxal Zahra lolu bu don pourcentage la 0,0 nangam la lolu bari wut duma ci d'accord gis nga fi sénégalais moy ki nga xamantani fuñu jappé gor ci infidélité ñu né jigen bi muñal c'est normal mais gor mom buñ ko japp ci infidélité no da ngeen lolu mom am nga ci plein droit lolu mom deug la lolu mom dama ci and ak yow yalla dafa né nga takki pa nga ndialo dama né jigen bu fi ci keur mu ndialo siwol ko comme bu doon mom la nam lay siwolé tank ñun lijeenti wuñu ka yi mbir yu du lijeenti non lolu mom coli lolu mom nañ leen ko may ko lolu mom am na ci plein droit d'accord na lolu légui kon dimanche prochain certainement peut-être bu féké di nga am jot bu fekké mën nañ ko ñun ñëp ñu déggo ci ñu mën ko agali parce que temps bi xatna té fum tolné jeexna fum tolné xamna ku nekk ak 5 secondes ku nekk da ngay jël ben 10 secondes nga taggo gaaw comme ça ñu dem avancer ak programme bi ba dimanche prochain inshallah après peut-être dinañ ko waxtané ci groupe bi inshallah di sax soxna Fatima laaj nañ ko invité wat ko alors bu boba aussi ma invité sama jigen yi nek Maroc yu melni mom wala bu boba ñu takkalo ko wat mu lu ka comme okay soxna Fatima ñang ñom waaw deug la kon soxna Zahra kon ñu bay ko mu taggo ben yon Fatima bu baax te xam ci également parce que nit aussi ak lu mën don lepp lo nek di ci yeungu fexel ba maîtriser ko deug la lu wër na allez apprécier machallah que defan ken yi ba ken ko xamne même jigen yi sax bu la jigen fekkon jam la sax do ding ko meuna defan ba jigen bi nek ci deug lolu mom xam nañ ko donc ñu lay kërëm fi la san c'est une avocate kon yépp diaspora bi yépp alors di gëndum suñu mbokk yi nek Sénégal donc señ jam plaisir dila gërëm bu baax encore une fois señ Dimanche jam ñu ngi leen nuyu di leen sant bu baax ba dimanche prochain inshallah jërëjëf señ Sidi am Zahra Fatima allo Fatima yegalu ndax dañ amone appel ci souf légui bu fekke mo nga tago rek ñu jall parce que émission bi jeexna xakatu mu jiw waaw man limay tagato rek moy ñu xamni problème yi am ci sey yi dafa lié ak des choses plus sérieux que jukko ju bon wala yaru ñu len limuy liyel en général moy li ñu wax trouble comportemental yi buñu né trouble comportemental rek moy nit ki dafa am problème ci xel bi ci jukko bi te il faut que mu am li ñu wax thérapie comportementale lan moy thérapie comportementale moy ñu voilà pour benen yon la parce que émission bi jeexna ñu mëna tagor rek comme ça dimanche prochain inshallah ñu mëna développer wat yu bari inshallah ñu tagato ci lolu di wax ni problème yi niñ koy rayal ci kaw gën na profond nañ ci bayyi xel ñu top ñu rek bu ñu topé ak ñun mom leppay leer ñeppay gindi ñeppay amul ben problème di leen lay jël lu bari par dimanche bi inshallah jërëjëf Zahra c'est gentil ci participation bi ko li ma ngi ni delo ziar ñep di leen jox seen waccu wal bay mor ma ngi koy nuyu depuis Touba Allier momit mi ngi ci deglu bi ak ñi nekk Touba Allier yep di ñaanal ñep jam
di ñaanal wa kër ba ci Massamba ci le Modou Assène Ndiaye bay Mustapha Cissé ñi nga xamné deddu nañu yalla yok seen leer jere ngeen jëf ba dimanche ak jam amin jere jëf kon mu ngi nonu émission bi jaxna li lañ leen andelon tay ci teranga tukki kat yi ñu ngi leen di xaarandi inshallah dimanche prochain même heure 18h30 lay doon de jaajeufal bu baaxa baax tay Zahra Fatima Zahra Dieng tay waxtaan wu am solo def nako ci YouTube bi sa gis nako muy def ay waxtaan fofu kon ñukoy jaajeufal bu baaxa baax ci jappale gi muy jappale jigeen yi nek fofu à l'extérieur jeureujeuf seigne sidi lamine jaxate mom itam baye lepp sa suné rek nek ci sénégalais yi nga xamné ño nek fofu ci diwanu Maroc jeureujeuf baye dame Koumba Gueye ñuy jaajeufal mbolem ñi nga xamné ño nekkon ci tewlu bi kon inshallah programme bi day way 20h jotna ñu dem.